yéen a ngi déglu seen émission penc mi ci Kaymoor TV. dal leen ak jàmm ci Kaymoor TV tey la àllarba fukki fan ak ñaar ci weeru avril atum 2023 yéen a ngi ànd ak ñun ci seen émission penc mi ci ñetteeli tomb bi ñu fas yéene dalal ci infirmier poste de santé bu Kaymoor ngir ñu waxtaane mbirum wér-gu-yaram ci Kaymoor ak lu aju ci case de santé yi nga xamante ni ñoom ñoo bootu ci commune bu Kaymoor ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni dafa aju ci wér-gu-yaram gi waaye sëriñ bi laata ñuy tàmbali nga may ñu nuyoo ak waa commune bu Kaymoor di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di jiital ci nuyoo bi monsieur le maire Saliou Cissé ak équipe municipale bi waaye di nuyu mboolem borom dëkk yi ak mboolem imam yi di nuyu it mboolem chef de service yi nekk ci commune bu Kaymoor waaye it di nuyu njiiti organisation communautaire de base yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci commune bu Kaymoor. sëriñ bi ñoo ngi lay dalal jàmm ci émission penc mi di la bàyyi nga nuyoo ak mbokki commune bu Kaymoor waaye nga présenté wu wax leen yow yaay kan. asalaamaaleykum mbokku commune bu Kaymoor maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo monsieur le maire muy Saliou Cissé mu jàllale ko ci askan bi yëpp. man la Mouhamed Gueye infirmier chef de poste bu Kaymoor. jërëjëf sëñ Mouhamed Gueye am nañ mbégte dalal la ci émission penc mi ni ma ko waxee woon ci sama njëlbéenu wax tey yéen a ngi déglu seen émission dañoo fas yéene waxtaanee mbirum wér-gu-yaram ci commune bu Kaymoor waaye balaa ñuy dugg ci loolu sëñ Mouhamed ana kañ lañ la affecté ci poste de santé bu Kaymoor ak bi nga fi ñëwee ndax mën nga ñee wax sa njëlbeen ci poste de santé bi nu mu demee woon ak sa njëlbeen it ci Kaymoor ana naka la demee woon. waaw Kaymoor ñu ma fi affecté le 8 avril 2016 8 avril 2016 laa ñëw Kaymoor bi ma fi ñëwee nag wax dëgg yàlla ay bor yu bari laa fi fekk ci poste bi ak manqué garab amuñ garab ba pare am ay bor yu bari loolu laa fekk ci Kaymoor fii waaw. bon bi ñu fi nekkee nag liggéey fi presque lu mat 1 an maanaam 2017 2016 2017 presque ci lañu résorbé gab boobu wax dëgg yàlla dem ba presque yoratuñ kenn bor ba pare mën di fay aussi salaire yi quoi. jërëjëf monsieur Guèye ci leeral bu am solo boobu noonu nga xamante ni indil nga ñu ko ci njëlbeenu waxtaan bi ni nga xamante ni noonu nga fekkee poste de santé bu Kaymoor yaakaar naa ne loolu bu fekkee ne am na xëy na kii nga xamante ni moom moo jiite liggéey boobu muy yow am na benn expérience boo xamante ni xëy na may na ko te expérience boobu nekkul loo xamante ni lu yomb la kon balaa ngay ñëw ci poste de santé bu Kaymoor fan nga jaar ci wàllu njàng ba am xam-xam bu la may lii ak it fan nga jaar ci wàllu santé ndax dafa am ay poste de santé yoo njëkk jaar ba am expérience boo xamante ni may na la pour nga ñëw génne poste de santé bu Kaymoor ci jafe-jafe yi mu nekkee woon. man maa ngi dëkk Kaolack jànge école bu ñuy wax Abdou Hamid Kane Gambetta fa laa defee suma cycle primaire ba am fa entrée en sixième bi ma paree ci laa ñëw Sam Tafsir Mignane Sarr fa laa jàngee aussi ba am suma BFEM bi ma paree ma dem lycée Valdiodio Ndiaye fa laa jàngee aussi ba am bac bi ma amee bac ci laa dem université ñu orienté ma FASEG faculté des sciences de gestion école d'économie et de gestion FASEG
bon bi ma nekkee Fasak nag ci laa gis concours infirmier bi ma defoon ko bi ma ko defee ci laa admis concours bi ma ñëw nekk Kaolack ci CRF Kaolack maanaam centre régional de formation en santé bi nekk Kaolack foofu laa génnee maa ngi fa génnee 2007 bi ma génnee en 2007 hôpital régional moo ma jël ma def 2007 2008 hôpital régional bi ma jugee foofu après ci laa dem ñu affecté ma Bakel ma dem Bakel ci benn poste bu ñuy wax Arundu fa laa nekk 2008 2007 2008 non 2007 2008 maa ngi Kaolack laa wax 2008 2009 ci laa nekk Bakel Arundu googu après de 2009 ak début 2010 mu ma dem ci beneen poste encore toujours Bakel bu ñuy wax Sébou bi ma jógee foofu nag ci lañ ma affecté Casamance ci Goudomp district Goudomp yóbbu ma ci benn poste de santé bu ñuy wax Samine fa laa nekk presque fin 2010 ba 2014 ba 2013 maa ngi Samine après 2013 2014 boobu ma dem poste bi ñuy wax Tanaf fa laa nekk ba 2015 donc 2015 fa laa jógee ci laa jóge Tanaf fin 2015 ñëw district Nioro bi ma ñëwee district Nioro ci lañ ma affecté poste de santé bu ñuy wax Ngayène Sabax 2015 donc 2015 laa ñëw Ngayène Sabax début 2015 ba presque début 2016 maanaam mars 2016 donc après ci laa doogu jógee Ngayène pour ñëw Kaymoor comme ni ma ko waxee ñu ngi ma fi affecté le 8 avril 2016. yaakaar naa ne parcours bi moom wax dëgg yàlla am na solo trop te loolu war naa mën a may nit ki moo am benn expérience bi ba mën a relever ay défis yu bëri dëgg la léegi dama bëggoon a xam rek yan pexe nga def nag kon ba nga xamante ni génnee nga poste de santé Kaymoor ci maanaam ni mu situation bi nga xamante ni moom nga ko fekkee woon muy mu am ay bor ba nga xamante ni yëkkati nga ko yow ba bor yooyu ñun ñu fay ko waaye également aussi ñi dem ba mën a fay personnel bi ana yan pexe nga def da nga jaaree ci comité de santé bi wala mairie bi moom moo la jàppale wala lan nga def ba nga xamante ni génnee nga poste de santé bi ci coono boobu wala boog difficulté yooyu mu nekkee woon. waaw année boobu bi ñu ñëwee bi tey aussitôt après sens bi ñu am mooy fonds de dotation bi ñuy mairie bi joxoon presque si lañ sukkandiku loolu déjà boo ko jaay ba pare aussi wax dëgg yàlla serré ceinture yi parce que soo xoolee aussi Kaymoor bu njëkk peut-être ni mu doon demee dafa xawoon métti seen dépense yi dafa xawoon bëri trop rationalisé wuñ ko woon donc dépense yi dafa bëri woon te dépense bu bëree ci poste loo liggéey lekkaat ko da ngay dem ba après même pour nga fay sax dafay doon problème loolu moom problème bu mag la woon fii donc loolu bi ñu ñëwee ñun dañoo serré ceinture yi dépense yi nga xam ne lépp mën naa ñàkk ñu génnee ko li nga xam ne mënta ñàkk aussi ñu dépensé ko ba pare aussi fonds de dotation bi duggoon noonu nekkoon à hauteur de presque su fekkee jum ay 2 millions yaakaar naa si je me rappelle très bien 2 millions daal la ñu joxoon fonds de dotation en médicament donc ci loolu lañ gënoon basé nag wax dëgg yàlla pour dem quoi serré ceinture yi aussi comme ni ma la ko waxee lépp lu inutile ñu ba ko di nekk ci li utile bi ñu ko defee daal ci la ñu yàlla dimbale wax dëgg yàlla bañ mën a fay suñu personnel mën a am garab aussi te man dama jàpp ne aussi poste de santé credo mooy garab quoi soo amee garab rek après li des amul problème quoi. bon comité de santé bi aussi wax dëgg yàlla yow mi nga xam ne yaay technicien bi déjà yow yaa leen war a wan leen au moins fi ñuy jaar parce que comité quoi qu'on dise aussi accompagnant rek la da lay accompagner ci liggéey bi rek mais liggéey bi proprement dit ñoom ñoo koy def parce que du ñoom ñooy commandé garab du ñoom ñooy jaay garab du ñoom ñooy xool malade donc ñoom boo xoolee ci gestion bi la ñuy gën a ñëw te gestion boobu aussi bu fekkee yow serré woo ceinture bi bon tëj ko ba nga xam ne parce que dañ ni comité de santé par exemple lépp li nga xam da koy dépenser le technicien en question moom moo ko war di demander nekkul ni ñoom ñooy toog rek lu leen neex ñu def loolu warul demee noonu donc loolu aussi bu fekkee ne da nga ñëw aussi li la yoon may nga def ko ñoom aussi wax dëgg yàlla ñu jàpp ci fekk la si yaakaar naa moom moo waral wax dëgg yàlla ñu mën a relever défi bi noonu aussitôt quoi waaw. jërëjëf monsieur Guèye yaakaar naa ne liggéey bi am na solo comme ni nga ko waxee. mairie bi wax dëgg kon ñu jara gërëm lañ ci mbir mi ndax dégam ñoom ñoo joxe fonds de dotation bu toll noonu nga xamante ni ci nga sukkandiku ba mën a kii ak it moytu yenn dépenses yi nga xamante ni yu mënoon a ñàkk la loolu am na solo léegi ndax personnel bi nga ñëwee dafa yokku wala dafa wàññeeku su fekkente ne dafa yokku ñaata nit nga fi fekkoon bu fekkente ni it ak ñaata nit ñoo ci yokku
bu fekkee tim dafa wàññeeku ñaata nit ñoom ñoo ci wàññeeku ana lu tax ñu wàññi leen bu fekkee wàññeeku bi am na bu fekkee tim yokku dafa am ana lan moo tax ñu yokku leen. waaw personnel bi mu ñëwee presque boo xoolee yokk moo ci am quoi parce que sage-femme lañu amul woon ñaari sage-femme adjointe sage-femme amuñ ko woon bi ñu ñëwee yokk nañu adjointe sage-femme wax dëgg yàlla jël nañ sage-femme adjointe buy dimbale sage-femme bi fële parce que liggéey bi dafay métti trop ci moom kese attanu ko moo tax quoi comme fii ni mu amee adjoint infirmier donc frère noonu la amee adjoint sage-femme personnel bi aussi boo xoolee personnel bi diis na wax dëgg yàlla diis na trop parce que poste bi tey boo xoolee ñi nga am ñaari dépositaire ñaari jaaykati garab ñoo fi nekk parce que kenn ki kese moom it du ko mën parce que njaayam garab pour poste de santé dafay uteeg njaayi garab leneen parce que lépp da nga koy dugal ci kayit da ngay remplir dugal lépp ci kayit malade bu jëndee da nga koy dugal ci kayit garab yi bu génnee da ngay dugal ci kayit loolu yëpp nag kenn ki du ko mën te kenn ki dafa xawoon jëm mag en quelque sorte moo tax man bi ma ñëwee dama fekk dèjà ñaar laa fi fekk ñu am benn ASC aussi koo xam ne wax dëgg yàlla bu ñu bindee garab yi pare mooy piqûre bu perfusion amee moo koy def yooyu moo koy def waaw am kii bale fi bu technicien de surface bi nekk fii nii ci infirmerie bi bon boo demee côté maternité ñu am fa ñetti matron am sage-femme am gardien yoo xam ne yëpp ñoom ñëpp poste bi moo leen fay ak chauffeur ambulance bi aussi mairie bi am na lu mu ci jël mais poste bi aussi am na lu muy joxe ba léegi parce que mairie bi li muy joxe jàpp nañ ne dafa xaw a ndaw tuuti quoi dafa xaw a ndaw ci borom kër moo tax ñun li ñuy wax motivation ñun lañ koy tegal quoi waaw personnel bi daal wax dëgg yàlla diis na trop ci poste bi quoi. waaw jërëjëf monsieur Guèye loolu de am na solo trop waaye nag bu fekkente ne mbirum poste de santé bi personnel bi dafay diis ci ñoom dana baax kon ñu jéem a xool naka la ñuy def ba nga xamante ni dana gën a woyof ci loxo poste bi xëy na xanaa dana jar def ko waxtaan teg ko ci penc mi ba nga xamante ni ñi nga xamante ni war nañ cee mën a jàpp ñëpp ñu jàpp ci. bu jaree wuti ji ay partenaires ñu wuti ci ay partenaires waaye it balaa lenn mairie bi yaakaar naa bi ñu dalalee monsieur le maire waxoon na ne équipe municipale bi ñam fa fekkoon ni seeni salaire léegi doublé na kon yaakaar naa lu mel noonu it war nañ ko mën a xalaat ci ki nga xamante ni moom moo yore ambulance bi ndax wax dëgg yàlla liggéey bu am solo lay def ci mbir mi ndax ki nga xamante ni moom moo chargé wu évacuation maladie yooyu ak yeneen i activité yeneen i services yu muy dox ci poste bi kooku tim taxawu mbiram dafay nekk lu am solo ok jërëjëf. lu aju ci mbirum maladie bi nga ñëwee ci poste bi ak léegi ndax nemmeekoon nga ne maladie dafa yokku ñëw gi ñu doon ñëw ci poste bi wala dafa wàññeeku ban seetlu nga ci am. foofu nag la nit ñi comprendre parce que poste de santé dama leen ko wax nee naa poste de santé vocation du bëri malade normalement ñun santé communautaire moom moo ñu tax a jóg prévention ci la ñuy gën a yëngu sax kenn curatif parce que soo xoolee jumtuwaay yi faj malade dëgg ñun amuñ ko boo ko bëggee yooyu da nga génn poste de santé bi dem lu ci mel ne Nioro wala nga dem lu mel ne Kaolack parce que ñoom ñoo mën a am ay jumtuwaay yoo xam ne ay examen complémentaire lay def lu ci mel ne ay rajo ak ay analyse parce que loolu moom ci ngay xam exactement kii lan moo ko dal pour mën ko faj mais ñun soo xoolee ci volet préventif ci lañ gën a sax yëngu maanaam ñu fexe nit ñi bañ a feebar bay dem ci hôpital yi mais nit ñi tey bu ñu toogee fële jàpp ni hôpital bi dafa war a fees dell ak malade loolu du yoon parce que boobaa ñun ak ñoom bokkuñ vision de parce que poste de santé wax dëgg yàlla vision du pour ay bëri ay malade non nañ fexe ñàkk xale yëpp nañ fexe jigéen yu wérul ñëw di def visite loolu presque boo xoolee moom mooy suñu objectif mais suñu objectif du bëri ay malade donc foofu ñun ak population bi bokkuñ fa entendement bokkuñ fa vision te encore poste bu doxut li ñu yor ci personnel kon duñ ko mën a fay bu fekkoon poste bi doxut moom wax dëgg yàlla li ñu yor ci personnel duñ leen mën a fay loolu moom na ko nit ñi xam moom suñuy recette yëpp ñu ngi ko teg ci lan ci jaay garab ak jaay ticket ak échographie bi moo ñuy dimbale loolu daal lañ fi am comme moyen boo xam ne day dugal recette mais à part loolu amul leneen luy dugal recette ak peut-être subvention mairie bi lim ñuy jox comme fonds de dotation yooyu moom wax dëgg yàlla moom bu dul woon loolu moom dina métti trop bi tey. mës naa dégg su fekkente ne loolu amul tim ba tey nga leeralal ñi ne yéen seen liggéey fi nga xamante ni fi la jëm dëgg mooy li ñuy wax EIC éduquer informer communiquer maanaam jàngale xibaar yeete loolu ci ngeen di gën a dox kon yaakaar naa ne ku bëgg faj mi nga soxla dëgg-dëgg comme ni nga ko waxee fokk mu dem fu mel ni Nioro nga xamante ni ñoom ñoo yore
wàllu rajo yeeg yu demee noonu. waaw kay ba tey it wax nga fi nga xamante ni foofu ngeen mën a jëlee ay koppar ngeen mën a fay ñi nga xamante ni ñoom ñooy personnel bi nekk ci poste de santé bi. waaw kay léegi bu ko defee loolu garab yi seetlu naa ne nit ñi am na ñu bari ñoo xamante ni dañuy jàmbat ak seeraayam mbaa du loolu moom moo xew ci éco beeg yooyu walla bu fekkente ne garab yi seer gi nit ñi di wax yéen a fixé seen bopp ay prix walla loo xamante ni la yoon moo ko tëral ne lii la garab yi di jar ngir mu leer ci nit ñi ñu mën a xam ndax wax ji mi ngi fi te war naa mën a leer ci nit ñi bañ xam ndax garab yi ci prix bi ci yéen la aju wala loo xamante ni la dañ koo fixé teg ko fi. ñun suñ garab yi barème la barème bi du ñun ñoo koy fixé barème bi ministère de la santé moo ko fixé ministère moom moo ne bu fekkee da ngaa jëndee garab district sanitaire bu Nioro li nga jënd mënoo weesu 35% nga ciy teg bu dee district Nioro bu dee nag pra nga ko jëndee bu Kaolack ba ci poste bi bu bëree ba bëri 50% la yem maanaam bépp garab mënul dépasser 50% ci li nga ko jëndee mënut a dépasser loolu. te ñun loolu tey bu ñu ko defee ñoom chaque weer presque dañ fiy jaar pour vérifier loolu bu fekkee ñun defuñ lu dul yoon ñoom danañu teg ci yoon loolu moo am mais ñoom li ñuy jooy ci seeri garab population bi li ñu ciy jooy du loolu de bi tey li ñu ciy jooy mooy dañuy téye seen malade ba malade bi waaj a dee ñu indil ñu ko ki nga xam ne téye nga ko nag wax dëgg yàlla ba yow amatoo ci benn yaakaar nga indi ko ñu war koo téye ci hôpital bi defal ko ay biteel dox ko ay garab yi mu yóbbu ak koo xam ne dafay feebar rek doo ko ñëw du benn parce que loolu ñuy wax noonu wax rek moo tax ñuy wax mais am nañ fi ordonnance su 100 francs ordonnance yi ñeent fukk am nañ fi ordonnance yi ñeenti téeméer am fi ordonnance ñetti téeméer te li ñuy wax cher na amul kenn ci ñoom ñëpp maa ngi leen di défier nañ ma fi indil kan moo fi mos a am ordonnance su 30 000 kay moor amul kenn mosu fi am ordonnance su 30 000 su bëree ba bëri ay 20 000 lay nekk te 20 000 lu mu dee da nga am juróom benn biteel wala da nga am juróomi biteel wala ñeenti biteel boole garab yi nga yóbbu ca kër ga te kooku bii ñëw fi mu toll nii du mënu dox ci oto lañ koy teg wala ci saret lañ koy teg mais loolu nag mënul ñàkk ñun loolu mënuñ ci dara parce que faj mi liñ jàpp ne moo koy faj rek lañ ko mën a defalal te loolu ñun jëluñ ko di ko dugal suñuy poos day ñëw ci pharmacie bi joxe ñu jaay ko garab yi ñu defal ko bu fekkoon day def loolu ba pare du wér la d'accord ñu ne ñun kat li ñuy def teguñ ko ci yoon wala beneen affaire mais képp kuñ ko ci defal nañ wax ne ñoom ñëw nañ kay moor faju te wéruñ wax duñ ko wax moom parce que ñun aussi liñ jàpp ne moo koy faj rek lañ ko mën a defal te ñooñu di ko wax tey man li ma gën a jaaxal bi tey ci mbir mi moom mooy tey buñ fi jógee ñoom ñi ngi fi jóge di dem ci clinique lu mel ne ay dingiraay ci njaay mais buñ fa yeggee dañu am ay ordonnance su 50 000 am 60 000 ñenn ñi am 100 000 te kenn du ko jooy kon kay ñooñu ñun dama jàpp ne ñun lañ deful ay nit daal ñun lañ jàppee ay musuwaar yéenewuñ ñu dara ñun ñoom daal ci biti lañ yéene lu ne te kabaa gi ñu daw di fa damit kabaa parfois nga am nga gis fa ko fa am ordonnance yu ñeenti junni gis ko fa am ordonnance yu ñetti junni te ñooñu duñ ko wax liñ mën a nangul ñooñu nañ ñu ko nangul buñ ñu ko nangulee Sénégal jëm kanam mais duñ ñu ko nangul luñ wax ñu ne kañ moor seen ordonnance yi lii seen ordonnance yi lee te nit ñi indil aussi duñ ci bàyyi xel mais loolu mënta nekk teel a feebar teel a ñëw sa ordonnance yomb waaye boo toogee ba tax ba ñëw wax dëgg yàlla ordonnance moom mënut yomb. feebar teel a faju loolu lu am solo la saalum nag léeg-léeg dégg naa ñuy wax benn baat mooy bàyyi ko ba mu forox. maanaam bàyyi feebar bi ba mu forox ñu doon di dem di ko faj ji te loolu yaakaar na muy gën a dugal nit malade bi ci guuta rek kon loolu dafa nekk loo xamante ni tim war nañ koo moytu bu ñu amee koo xamante ni dafa tawat ci kër gi li ñu war a def mooy nañ gaaw a teel a dem yóbbu ko hôpital bu ko defee rek mën naa am lañ cay def lu bëri te loolu li nga wax noonu dëgg la am na man am naa ci seede bu wér yóbbu naa fa nit bi ma demee ordonnance bi 600 francs la téeméer rek ñaar fukk moom la waaw te bi may dem booba maa ngi foogoon ne ordonnance bi lu kawe lay doon waaye bi ma demee téeméer rek ñaar fukk la ok ci fan yi passé dalaloon nañ monsieur le maire muy wax ne am na ay malade yoo xamante ni ñëw nañ foofu di am problème ordonnance moom ci boppam moom moo ko mujjee jënd ndax loolu mën nga ñu cee indil ay leeral. waaw loolu kay du jeex loolu kay moom bi mu koy def boobu sax nekkut maire wax dëgg yàlla bi mu commencé loolu ci poste bi boobu nekkul sax maire waaw njàgg na fi jënd ordonnance trop presque chaque instant dafay jënd ordonnance fii parce que nit ñi comme li ñu wax la rek gis nga feebar bi tey kenn du ko yar feebar boo ko séenee loo xam ne bokkul sa yaram dawal dem hôpital suñ ko defee woon noonu yaakaar naa monsieur le maire sax mën nañ cee bañ a jot quoi
mais nag ñoom dañuy toog ba doon ci mën lu bëri ñu ñëw daw ñu ci hôpital bu ñëwee fii après ñu bindal leen ordonnance bi duñu am luñ ko jëndee te loolu moo leen war a faj parfois ñoom bu fekkee ay xam nañ maire wala ay proche maire lañ ñu woo maire jàpp ci. ñun aussi parfois on fait la même chose parce que parfois malade dafiy ñëw ñu faj ko ba pare du am lu ñu fayee donc dañuy obligé def ko cas sociaux bàyyi ko mu dem parce que am nañ rubrique bu mel noonu aussi donc du ñëpp ñu fi ñëw la seen loxo jot seen ginnaaw am na ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw te ñu jàpp ne aussi hôpital bi nekkul ne képp ku fi ñëw rek dañ lay fayloo pour nga fay far force déedéet képp ku feebar ñëw fi tey dañu war laa mën a faj ñun dañ lay faj parce que on a le droit on a le devoir au moins faj nit ñi quoi waruñ toog di seetaan nit ba leneen di ko muy lor wala beneen affaire mais nag mënuñ ko defal ñëpp parce que buñ ko defalee ñëpp tey hôpital bi ci suuf la jëm donc nit ñi aussi ñu xam loolu hôpital pour ñoom la nekkul pour keneen parce que bu fi nit ñi nekkul woon tey poste de santé bi du fi nekk mais poste de santé nekk fi te aussi jege leen dañ bëgg ñoom bu leen dara dalee ñu daw ñëw balaa moo sori ñu bàyyi seen xel bu baax. maire moom wax dëgg yàlla depuis mu ñëw ba léegi moom santé bi ñun avancement lañ ci gis quoi avancement wax dëgg yàlla lañ ci gis parce que li jéego yu mu ciy def ak ni mu ci taxawee moom beneen maire taxawoo ci wax dëgg yàlla en tout cas ki mu précédé ki nga xam ne daal moom la succédé moom kooku moom taxawoo woon comme moom ni mu taxawee ni ci santé jël ko carrément def ko priorité loolu moom moo ko def moom wax dëgg yàlla te lim ciy def moom yaakaar naa su ko bàyyiwul santé Kaymoor dana avancé bu baax a baax ci kanam a kanam. waaw su ko bàyyiwut santé Kaymoor dana avancé bu baax a baax loolu ñu ko ci félicité te waaye te di ko gën a ñaax ngir mu gën a dolliwaat loxoom ndax lu baax du doy te askan wi soxla nañu ko monsieur Guèye commune bu Kaymoor ñaata case de santé ñoo fi nekk ndax wala case de santé yooyu ndax yëpp ñi ngi dox ni mu waree ana it ñoom case de santé yooyu lan moo dox seen diggante ak poste bi maanaam ci lan ak lan la leen di poste bi di jàppale. case de santé yi bi tey soo xoolee ministère de la santé moom moo toog génne benn notam de service ni léegi normalement case de santé yi kenn waratu fa def accouchement maanaam accouchement yi ñuy def am doom bi léegi dañ ko war a defee ci poste bi parce que dañu bëgg ki koy def doon personnel qualifié maanaam bu nekk infirmier wala sage-femme te boo xoolee case yi amul infirmier amul sage-femme donc moo taxoon presque case yu bëri dañoo dee boo xoolee activité yi ñu fay def léegi presque ñàkk rek la ñuy def ci case yi leneen lu dul ñàkk presque defatuñ ko ci case bi te ñàkk yi ñun ñooy jógee fii dem ci case yi bu ñu demee ubbi case ba toog fa ñàkk bu dul loolu moom case yi wax dëgg yàlla doxatuñ dox boobu te boo xoolee commune bu Kaymoor aussi ñaari poste de santé ñoo fi nekk muy bu Daaru Xudoos ak bu Kaymoor nag moom 9 cases de santé la polarisé 9 cases yi soo xoolee dafay doon bu Padaaf bu Ndimbu bu Sonkorong bu Ciise Kaymoor bu Kër Bëkkëri bu Kër Ayib Touré bu Kulumboodu bu Sënc Koyel bu Kër Samba Dieye yooyu ñoo fi nekk 9 cases yi de santé mais boo xoolee bu Kër Bëkkëri bi déjà ñu ngi ko transformé bu ko def li ñuy wax case améliorée maanaam case boo xam ne tey dañuy recruter benn infirmier mu nekk fa di liggéey lépp lu poste war a liggéey en attendant état di ko ériger poste moom lañ bëgg a def Kër Bëkkëri moom lañ bëgg a def Ndimbu moom lañ bëgg a def Ciise Kaymoor moom mooy ñi tabaxal ñëpp ñun loolu lañ bëgg parce que boo gisee loolu aussi district Nioro moo doon district boo xam dafa rëy moo ëpp ci Sénégal district boo xam ne presque ñeent fukki poste ak juróom 45 postes de santé ñoo fi nekk am benn MCD kese kooku dafa dem ba fi mu toll ne attanatu ko léegi li ñu mën moom mooy district bi xaaj ñaar bu ko defee ñu mën a jël case yooyu ñuy wax ay case améliorées pour mën leen def ay postes de santé mais ba léegi loolu antoogul léegi nag pour le moment ne li ñu mën a def moom mooy case yooyu tey ñun tudd noonu ñu def leen ay case améliorées fexe ba ay ñi nga xam ne am nañ diplôme wala ñi nga xam ne wax dëgg yàlla ay personnel qualifié lañ ñu yóbbu leen fa ñu mën a def liñ bëgg loolu daal moo fi nekk relation daal la poste bi am case bi ci commune Kaymoor. monsieur Guèye ci sama dégg-dégg dafa mel ni da nga wax ne Ciise Kaymoor Ndimbu Kër Bëkkëri ay case améliorée lañ leen di def maanaam dañ fay yóbbu ay infirmier xanaa ñooñu seen xereñte dafay tolloog xereñteeg ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci poste de santé bu Kaymoor ak poste de santé bu Daaru Xuddoos bu fekkente ni ñu mel noonu lañ fay yóbbu ndax danañ ca boole waale ay sage-femme ñu gunge leen ñoom itam ci wàllu jigéeni wérul yi niki ni nga xamante ni noonu la amee ci Kaymoor ndax loolu dafa nekk loo xamante ni lu jaaxal nit ñi la te dëgg la ministère de la santé bu ñu toogee ba jël dogalub loolu xam nañ la tax ñi def ko waaye ay jafe-jafe yu bëri it def ci gàllu bu fekkente ne case de santé améliorée yooyu noonu buñ fa yóbbaale woon ay sage-femme xonoon doon na gën a woyofal nit ñi yen bi nga xamante ni moom lañ yenu surtout koo xamante ni mat
dal na ko ci yenn waxtu yi ci guddi gi ñi war koo yëpp ci sareet mu ñëw ci poste de santé bu Kaymoor bu fekkente ne case améliorée yi nga xamante ni moom lañ fi teg wala moom lañ fi war a def yooyu bu ko amoon dana yaakaar naa ne dana gën a woyefal xalaatu nit ñi tuuti ci problème bi ñu am ci évacuation yi maanaam bu jigéen ñi tollee ci jamono yooyu. infirmière yi ñu koy yóbbu infirmière lay doon wala infirmière parce que loolu aussi mi ngi dépendre ci koom-koomu case bi parce que du état moo leen koy fayal case bi moom moo koy fay wala commune bi maire bi bu fekkee mën na ko fay moom moo koy fay ça dépend mais bu fekkee ne ñoom amuñ doole pour jël ñaar ñooñu jël infirmière beeg sage-femme mais buñ jëlee infirmière baax na infirmière tey mën na def accouchement parce que jàng na ko mën na def visite parce que jàng na ko man tey sama sage-femme bi bu ñu fi nekkul bu ñu tukkee bi tey man maay def accouchement maay def visite yi lépp fii lañ koy defee jigéen ñi xam nañ loolu. loolu leer na ak leerlu lañ ci bëggoon rek kon bu ko defee xëy na dana am benn njàqare bu ñu desee tuuti mooy kër ba kër yi fu mel ne kër ba kër yi fi mu nekkee ruqi na kon bu fekkente ne loolu am na danañ soxla lu mel ne ambulance dana gën a doxal mbir mi fu mel ne ci sa Kaymoor moom itam fi mu nekkee yoon wi doy na waar ruqi na danañu soxla ambulance dimbu kazalika noonu it kon mu mel ne kon monsieur le maire ba tey it rek ci yow la ñuy wàññeeku waat rek ñëwaat interpellé waat la mu nekk loo xamante ni war nañ ci xalaat xëy na yéeg seegut waaye ñu jéem a xool naka la ñuy def ba nga xamante ni case de santé amélioré yooyu bu amee équipement bi nga xamante ni moom dana ci aju yëpp ñu fexe ba nga xamante ni dana yemb rawatina lu mel ne ambulance yooyu nga xamante ni buñ soxlaa ay évacuation ak loolu yow monsieur Guèye loolu lan moo ci sa xalaat. ku wax poste wala ku wax structure sanitaire wax ambulance parce que à tout moment da nga jot loo xam ne wax dëgg yàlla moom nekkul sa capacité nga koy mën a traité donc de ce fait mënoo loolu référé nag moom ku ko wax moom wax ambulance wax dëgg yàlla waaw bu ñu mënoon am loolu de moom dana gën trop parce que yaa ngi wax case améliorée mais boo xoolee poste de santé Kaymoor bi ba léegi sax amuñu ambulance médicalisée depuis tey ambulance médicalisée ba léegi amuñ ko bu ñu amoon yenn maladie war nañ yóbbu tey fi mu toll nii mooy loolu problème la ñu am parce que bii ñu am fii du ambulance médicalisée waaw bëri tey bu am na malade yoo xam ne tey ñoom rek moom moo ci baax quoi parce que boobu dafay am lu ñuy wax oxygène maanaam bu malade bi mënta noyyi moom koy mesurer la pour mu noyyi mu am ay jumtukaay du ci mel na ay tensiomètre lépp day nekk ci biir ambulance bi ba nga xam ne malade bi nga yóbbu da nga xam à temps tey lan moo ko kii quoi bu fekkee am na dara lu changé ci li nga ko doon yóbbee rek da nga koy xam mais bu dee bii moom lal rek a ci nekk comme auto transport yi rek la boo def lal dong moo ci nekk amul leneen lu différencier ambulance bi daal lal dong moom moo ci nekk oto yi di daw ni transport yi nga jël def ci lal moo ko ambulance bi benn lañ. monsieur Guèye yaakaar naa ne li nga wax ni lu yéeme la lu doy waar la kon dafa mel ni daal poste de santé bu Kaymoor ci mbirum ambulance moom dëppoogul ak jamono bu ngoog lu jëm ci mbirum ambulance bi ci wàllu évacuation yi ci ana yenn modalité moom la ñuy évacuer malade yi maanaam ki yore malade bi ana lan ak lan moom moo ko war nga xamante ni moom la war a def pour ñu mën ko évacuer malade am. ki yore malade bi 7500 lay fay rek 7500 lay fay Nioro moom mooy Kaymoor Nioro léegi 1000 francs bi c'est pour le chauffeur de l'ambulance 6500 yi moom lañ jënd carburant. junne ak juróomi téeméer moom mooy li nga xamante ni moom la ñuy fay pour mën a yóbbu sa malade ci Nioro waaw kay monsieur Guèye ana yan xeeti feebar ñoom ñoo gën a sonal la population bu Kaymoor. feebar yi moom bëri na lool parce que boo jëmee ci mag ñi tey du ci ëpp tension sonal na leen trop tension bi bëri na trop ci mag ñi fi mu toll nii tension bi bëri na te mag ñi buñ commencé faju tey dañuy jàpp ne dañ wér nañ dootuñ ñëw dañ leen di jox garab jox leen rendez-vous ne leen lii feebar bi du feebar buy wér foo tollu garab nga war a naan waaye duñ ko respecté diabète aussi bëri na loolu trop moom it duñ respecté seen régime yi ñu leen di jox. bu dee ci wàllum xale yi moom presque biir yi daw yi moom moo fi nekk ak saxat si loolu moom bu ñu doon teel a ñëw rek dana ko mën a régler mais ñàkk teel a ñëw mooy problème bi ci xale yi aussi dañuy bàyyi ba xale bi yaram ba tàng boobu muy crise ñu doog a gàddu daw loolu daal mooy jafe-jafe bi. kon nag ñoo ko déggandoor ñi nga xamante ni dañoo yor tension nañu xam ne nekkul feebar boo xamante ni buy wér la waaye da ngaa war a respecter say rendez-vous di jël say garab ñu yore diabète it noonu ñoom it ñuy def lu mel noonu. waaye jaboot yi ak borom kër yi ñoom itam ñu bàyyi xel ci
xale yi seen biir yi daw yi ak yaram yi tàng yeeg yooyu ñiy teel a yóbbu xale yi yaakaar naa ne loolu bu fekkente ne respecté nañ ko coono yu bëree bëri dina wàññeeku waaye monsieur Guèye loolu yaakaar naa ne dana ajo ñu def ci liggéey bu am solo muy wàllu yeete waxtaan ci ak nit ñi ndax loolu xalaat ngeen ci defal ay jataay yi yeete ci dëkk yi ci koñ yi ngir mën a waxtaan ak nit ñi ci loolu ba ñu xam ko. yow sa bopp wax nga ko sànq nee nga ma ISC mooy information éduquer communiquer ñu teg ci CCC pour un changement de comportement loolu kay jeex na ñun lépp lu ñuy def rek ci loolu lañ nekk parce que ku ñëw bureau ba lu mu dee danañ jël benn minute wala ñaari minute boo xam danañ wax ak yow ci yeete bu ñu demee ñàkkit même chose ci yeete moom ci lañ dëkk pour waxal nit ñi ñu xam mais saalum daal wala nit ñi seen bopp ñoo jafe léegi nit ñi moom lu leen neex rek lañ xam loolooy coow li ci yeete ngeen dëkk ndax ku ñëw ci bureau ba danañ wax ak yow dëgg la ku bu ngeen demee tim di ñàkk ji da ngeen waxtaan ak nit ñi yee leen ci kii mais ndax loolu dana doy est-ce que du jar ñuy def ay jataay yu mag a mag a mag am na ay jamono commune bi amoon na benn partenaire bu ñu doon wax Tostan mu doon liggéey ak poste de santé bi ci lu demee noonu est-ce que yu mel noonu jarul wut ay partenaire yoo xamante ni peut-être danañ mën a jàpp ci mbir mi ba nga xamante ni nit ñi danañ mën a def ay mobilisation yu mag mën a waxtaan ak nit ñi ba nga xamante ni dañuy jot ci xibaar yi bu baax a baax xam ne lii nii daal dëgg-dëgg lu leen di lor la ndax loolu seetlu naa ne jamono ji nga xamante ni amoon na fi amoon yu bëri yoo xamante ni soppi woon na ko ndax loolu du ko jar bu fekkente ni dafay jar ñi seet yeneen i pexe yoo xamante ni danañ ko mën a def ba nga xamante ni mobilisation yu mel noonu dana wéy di am nga xamante ni lii nga xamante ni moom lañ fi wax ci wàllu ay feebar yi nii ak nit ñi niñ ko sàgganee ñu mën cee waxtaan bu baax a baax ba nga xamante ni population bi danañ ci jot bu baax a baax ba nga xamante ni danañ ci bàyyi seen xel ndax bu ma xoolee lii nga wax nii ñi nga xamante ni dañoo ñëw directement ci yéen rek ñooñu ngeen di jox seeni xibaar ñoom ngeen di yee waaye ñeneen ñi nga xamante ni ñooñu xëy na ñëwuñu ci yéen wala jegewuñ leen ñoom xibaar yi ngeen di joxe jotuñu ci. non dama la jox exemple boobu rek mais par contre y a des relais yaa ngi fi bàjjeni gox yaa ngi fi programme yooyu ngay wax ñi ngi fi programme bu mel ne TIB bi mi ngi fi relais yi ñi ngi def ay VAD ay visite à domicile di dugg ci kër yi waxtaan ak ñoom di def ay causerie di def ay mobilisation sociale loolu yëpp mi ngi am mais nit ñi seen bopp pour changer comportement moom moo jafe parce que changer comportement du doon ren kese dafay yàgg procédure boo xam ne à longue haleine la dafay yàgg trop pour nit ki mën a changer. ñu ngi jaajëfal bu baax relais yi ak bàjjenu gox yi di leen di nuyu itam di leen di jaajëfal ci seen taxawaay bu am solo bi nga xamante ni am nañu ko ñoom itam wax dëgg yàlla di bay waar woo am solo ci jàppale njaboot gi waaye ci loolu monsieur Guèye la ñuy jaaree ñu dem ci CMU couverture maladie universelle loolu mooy lan mooy couverture maladie universelle. couverture maladie universelle CMU dafa am kuréel goo xam ne moom moo ko yor muy mutuelle de santé yi ñun suñ wàll ci loolu du lu dul par exemple prestation lañ de service lañ seq ak ñoom maanaam ñun daal dañ leen di lebal bu weer bi dee ñu fay ñun loolu lañ seq ak ñoom. loolu mutuelle de santé yi lañ ko dénk mutuelle de santé yi lañ dénk loolu ñun amoon na ci nag wàllu quoi wàll bi moo nekkoon gratuité des enfants maanaam xale yi nga xam dañu am 0-5 ans ñu jël leen gratuitement au niveau des postes de santé loolu amoon nañ ci wàllu woo xam ne suñu wàllu la woon mais boobu boo xoolee presque il y a de cela presque ay 1 an ngeen voire 2 ba 3 ans état bi pour mu rembourser sax problème la remboursement yooyu ba léegi jotuñ ci te ñoom aussi remboursement yi ñu dañoo jàpp ne dafa tuuti trop parce que xale bu nekk boo ko bëggee faj aussi ñu lay rembourser 1400 francs loolu wax dëgg yàlla moom dafay beneen affaire la quoi. li nga wax leer na mbirum mutuelle de santé yi kon loolu danañuy mën a pousse itam ñi mën a dem ci mutuelle de santé bi moom itam xool naka nga xamante ni moom la ñuy doxalee ak fan la seen mbir toll loolu yaakaar naa ne dana laaj émission boppam mu mel ni it ba tey li nga wax ci mbirum xale yi nga xamante ni état bi moom moo ko gàlloo woon ne day xale yi am yi judd ba am juróomi at moom moo gàddu seenum paj muy gratuité boobu nga wax noonu waaye tey moom maamaat ci beneen dégg-dégg bu bees boo xamante ni daanaka ni nga ko waxee 1400 xaw ma moom lañ ci remboursé loolu kon moom tur moo fa nekk rek waaye xëy na am na lu ñuy jàppalee xale bi waaye nekkul gratuitement moom la ñuy faj xale bi
waaw kon dégg-dégg bi xëy na wala yéen a boo ngi wax déglu bi seen ni nga émission ko waxee dafa penc mi ëpp doole ci jëf ji. Kayemor TV. comme ni ma ko waxee woon ci ginnaaw incha allah ñun danañ fexee jege mutuelle bi ñoom ñi wax ñi modalité yi nga xamante ni moom la ñuy duggee ci mutuelle bi ak naka lay doxee loolu comme ni ma ko waxee woon sànq beneen émission yi incha allah la ñu fas yéene kon dugg ci ñoom waxtaan ak ñoom. ci tënk boo doon wax wér-gi-yaramu Kayemor ci tënk naka nga ko gisee wàllu santé ci Kayemor naka nga ko gisee ci tënk. tënk moom santé bi boo bëggee dëgg-dëgg des na quoi des na bu baax a baax ci population bi surtout parce que am na ci zone yoo xam ne sax boo gisee bu baax bi tey demoon nañ ba accouchement à domicile peut-être amatu fa mais fi mu toll nii presque dellu si nañ ci loolu ñu ci bëri tey ñu ngi toog seen kër yi di am doom ba waxee ñun la faute de moyens seen jëkkër yi dimbalewuñ leen fii daal gars yi dañuy takk soxna rek bi tey am soxna pare ci defaluñ dara seen jabar yi bu ñuy visite jabar ji moom moo lu mu indi hôpital jabar ji bu waree am doom amul lu mu indi hôpital mu préféré toog kër ga boo xoolee temps yi ñi ngi am ay décès maternel yu bëri ci àll bi ay ñoo xam ne dañu am doom ba pare far di xëpp deret bu bëri ba yàlla def li ñuy def te loolu wax dëgg yàlla mën nañ ko éviter ci lenn wax dëgg yàlla ku am doom ku ëmb ku ne war ngaa mën a dem hôpital def visite bu am doom jotee nga dem hôpital am doom ambulance boobu nga wax dañ ko teg ci seen loxo ni leen képp kuy am doom ci village yi boo ñuy wooyee ñu jël si la boo ñu wooyee leen la jël si ci ku war a am doom moom foo ñu mën a wooyee ñu jël si la suñ paree ci ticket bi nga xam ne moom ngay fayee lal bi ñu boole ci ambulance bi te loolu 3000 francs la ak foo mën a jógee ci commune bi 3000 francs ngay fay loolu. beneen bi mooy ñàkk a teel a ñëw bi ñoom ñu ngi préparé dem ci maamani lu nañu dem fa buñ sonnee ba sonn ci la ñuy doog a indil la xale bi te buñ ñëwee ni ñu si gën a métti mooy duñ la wax mukk ni la lii démb la wala barki démb tay la rek lañ lay wax tay la rek te xamuñu loolu jàppale wuñu ci faj bi. waaw xam naa monsieur Guèye balaa ñuy dem ci tënk émission bi dina am lu am solo loo xamante ni dinaa ci dellu siwaat te mooy wàllu communication bi ndax tey joxewaat nga beneen information boo xamante ni lu tumuranke la mooy ñi nga xamante ni ñi ngi ci àll bi suñu nekkee ci wàllu soxla ci wàllu ak évacuation mu jëm ci poste bi 3000 francs moom ngay fay pour ñu ñëw jëlal la sa malade indil la ko ak foo mënti nekk loolu tim dafa nekk information boo xamante ni yaakaar naa ne ñëpp jotee wuñu ci kon wàllu communication bi man am naa yaakaar ne war nañ cee xoolaat bu baax du gàcc bu baax a baax ndax loolu bu fekkonte ne nit ñi jot nañ ci bu baax a baax am na ñoo xamante ni le temps que ñuy takk saret am na ñoo xamante ni le temps que ñuy louer charrette le temps que ñuy dem di abbi ji oto di ci def carburant ñi woon ambulance bi moo gën a yomb ci ñoom kon affaire communication bi yaakaar naa jot na wala boog baax na pour ñi tegaat ci tànk bu baax a baax waxtaanee ko ci penc yi waxtaanee ko fu nekk ba ñëpp jot ci. bi tey gars yi yëg nañ loolu de bi tey dëkk yi ngay wax ñun ban dëkk lañ amul matron wala ban dëkk lañ amul relais wala ASC laajal suñu dëkk yëpp ban lañ ci amul relais wala ASC wala matron yi am matron dañ ne leen dem leen ca matron ba buy woote ñu koy jëli loolu kay xanaa jeex na bi am ASC ba wax nañ ko bi am relais wax nañ ko relais ba kon kay loolu mate na yow it nag li matewul moom mooy li nga xam ne kenn yëgu ko ba li nga xam ne wax nañ ko relais ba wax ko ASC ba wax ko matron ba pour au moins dëkk bañ nekk te dëkk yu bëri jëli nañ fi ay malade boo dimee fi diwaan Kayemor amul fa ambulance bi duggul jëli malade fi mu toll nii amut dëkk yëpp dem nañ fa jëli malade kon kay xam nañ ko xanaa dañoo nekk ci li leen neex mais xam nañ ko. man dinaa nangu bu fekkente ne population bi am na loo xamante ni seen waru gar la te defuñ ko soo ko waxee man dinaa ko nangu waaye it dina am loo xamante ni it dafay nekk loo xamante ni ñun ñëpp sunu dañ koy nangu ndax boo xoolee ci sunu biir waxtaan ci njëlbeen gi waxoon nga ne case de santé yi doxul daanaka vaccination rek lañ fay def case de santé boo xamante ni daanaka vaccination lañ fay def nit ñi soxla bi nga xamante ni moom la ñu am ak relais ba fa nekk wala ASC ba mooy su vaccination jotee waaye su fekkente ne nag lu wàllu jëm ci wàllu accouchement la ak yooyu xam nañ ne amatuñ affaire ak ASC bi xam parce que moom nekkul ki nga xamante ni moom moo leen di rewle kon yaakaar naa dafay baax aussi ASC yi ak relais yi ci seen biir VAD yi nga doon wax noonu ak seen causerie yi
ñu gën a waxtaan. Jar na ñu wër ñu def ñu def ay VAD pour xamal nit ñi ne ku soxla ambulance bi pour ñu évacuer la sa malade mu dem ci poste de santé bi 3000 francs ngay fay loolu il faut ñu nangu ko il faut ñu nangu ne carrément liggéey la boo xamante ni xëy na nit ñëpp xamuñu ko il faut ñu accepter loolu aussi nga xamante ni dafay nekk loo xamante ni dañ ciy taxaw pour que problème boobu aussi mën a nekk loo xamante ni dafay régler xëy na ñi nga xamante ni dem ngeen fa jëlee ji fa ay malade ñu xëy na peut-être dañoo jot ci information bi mais du ñëpp jot ci information bi balaa mu loolu doon gën a leer avant ñuy def division émission bii nii tey ñi waroon ci nit ñi poser leen question laaj leen ndax loolu am na luñ ci xam wala déet lu ëpp ci nit ñi danañ la wax ne la ñunu xamuñ loolu noonu. Il faut ñu def liggéey boobu dafay jaadu parce que loolu loolu mooy yombal mbir mi aussi waaw bu fekkee population bi dañoo wàcc yoon d'accord mais aussi bu fekkente ne relais yi ak ASC yi ak poste de santé bi aussi am na benn liggéey boo xamante ni lu ñu waroon a jiital la def ko ba nga xamante ni ñëpp dañ ciy jot bu boobaa lay du am bu boobaa bu mbir amee lay du am mais lii moom ñëpp xam amoon ndooruñ ci xam-xam niki ni ñu xamee ne kenn waratul a am doom. ci case de santé yi ci poste de santé bi la ñu amee doom ni ñu xamee ne ci poste de santé bi la ñu war a amee doom maanaam ci maternité bi loolu su fekkoon ne noonu lañ xamee woon ne évacuation 3000 francs lay doon ci kii bi konoon yaakaar naa ne du demee nii quoi man ci sama gis-gis. bi tey dafa mel ne nag man dégluwul bu baax de di ma la wax dafa mel ne dégluwul bu baax de ASC yu ak relais yeeg matron yi ñu la wax noonu bul jàpp ni ñoom peut-être liggéeyatuñ dara rek ba nit ñi dematuñ ci ñoom déedéet. fépp ñu dem ñàkk ñoom ñooy jegele ñàkk bi te ñiy ñàkk mooy ñi am doom ñooy ñàkk kon ñi am doom ñi ngi nekk en contact ak ñoom loolu kay waxuñ ko ñi ñàkk nag ñi am doom ñi am contact ak ñooñu normalement ci dëkk yu bëri ñëpp képp ku ci war a am doom kooku ngay dem woo ba pare kooku moo lay gis moom mooy woote fii ñu jël si la wala yow su bopp sax bu fekkee woote nga directement fii ñu ñoo lay jël si ak ambulance bi indi la te loolu encore une fois bi tey du force de loolu ñun lu ñu teg la rek pour réduire suñuy accouchement à domicile ne waxuñu loo xam ne force lañ ko war a def de non parce que du force quoi malade bi moo war a indi boppam mais dañ jàpp ne ñun loolu bu ñu ko defee peut-être dana wàññi accouchement à domicile yi moo tax ñu indi loolu mais ci biir indi bi aussi bul ne man nit ñi yëguñ ko parce que boo ne man nit ñi yëguñ ko day demee leneen gis nga ñun même ma jox la benn exemple même ci durant la vaccination tey ñun dañuy dem di vacciner ci toqal mu am équipe de supervision bu jógee Dakar ñëw bu ñëwee ci biir kër gi ñun bi ñu génn bu fa duggee bu leen laajee dañ naan ko waxuñu lii ñun loolu dund nañ ko du benn yoon du ñaari yoon du ñetti yoon kon dans la santé tey ni muy doxee ak yeneen yi ni muy doxee du benn santé gis nga information santé population bi nekk ci ginnaaw pour ñu waxal la ne la lii yëg nañ ko wala leneen non du réel mu suta réel. d'accord dégg naa la monsieur Guèye yaakaar naa ne boo ko waxee noonu bon mën nañoo jàpp ci loolu peut-être expérience bi xëy na moom moo la may nga mën a wax ne. ci santé information yi ngeen di joxe ñiy jaar ci seen ginnaaw maanaam di topp seen liggéey bu ñu laajtee daanaka xibaar yi ngeen joxe woon nit ñi duñu fidèle ci wax leen ne leen carrément wax ngeen ko fi peut-être loolu expérience bi moom moo la ko may mais ana lan moo waral aussi population bi di def loolu peut-être loolu beneen problème la boo xamante ni war nañ ko xool diagnostiquer ko xam lan moo ko waral am naa ne loolu liggéey la boo xamante ni moom sut nañi xam naa ne mbir la moo xamante ni comme c'est général yaakaar naa ne loolu ministère de la santé moom moo ci mën dara xool lan moo waral population bi tey bu leen personnel de santé bi ñëwee jox information ba pare bu keneen ñëwee jaar seen ginnaaw bu waxee bu leen laajee ñu ne waxut ñu ko loolu xam naa li beneen liggéey la peut-être xëy na mën naa am personnel bi ni ñuy doxalee ak population Sénégal bi aussi moom moo leen neexul. wala am na loo xamante ni sikk nañ ko ci ba pare ñu bëgg bu seeni kilifa ñëwee wala ku leen di topp di ñëwee ñoom itam ñu bëgg rëq seen digg pour jaaree noonu xëy na loolu mën naa nekk sama yaakaar la mais ak lu mënti xew problème la ndax li jaadu mooy nit ki bu fekkente ne jox na la information bu jàllee keneen koo xamante ni ñëw na fa bu laajtee war ngaa rendre fidèlement war ne carrément kii day li nga laaj ñi wax na ko fi. yaakaar naa ne nag loolu wuute na lool ak li nga xamante ni xëy na. bi ñu dalalee ku mel ne monsieur le maire Saliou Cissé moom waxoon nañ ko parce que bi mu waxee ne doon na fay ay ordonnance ci poste de santé bi bu ñu neexee ñu laaj dépositaire bi waxoon nañ ko ne ko loolu danañ ci def investigation mu ne ñu dem leen
bu leen neexee ngeen defi ci investigation te effectivement bi ñu la laajee wax nga ñu lu mel noonu xëy na aussi comme li nga wax aussi fii nii ne am ngeen expérience boobu kon daanaka dafay mel ne jaratul ñuy laaj nit ñi parce que dafa mel ne bu ñu leen laajee it kon dañuy wax ne yëguñu ko te ay la yéwén am na ñoo xamante ni yëguñ nag waaw nga baal ma ci loolu docteur. bu ko defee ñu doxee ci noonu jéem a tënk émission bi ñu gis ne waxtaanee nañ fi lu bëri waaye laataa ñuy dugg ci loolu danañ jaajëfal ñi nga xamante ni ñoom nga àndat ci liggéey bi ku mel ni Jeeju ku mel ni Kura nga xamante ni moo nekk ci pharmacie bi ak soxna si mu fa nekkal ku mel ne Aydi Diop ñoom itam ñu ngi leen di gërëm wax dëgg yàlla ak Modou Ba mi nga xamante ni moom moo yor ambulance bi waaye dañuy dem aussi ci maternité ba ki nga xamante ni mooy madame Sarr ak ñamu fa nekkal ñoom ñëpp matron yaak ñu ñëpp wax dëgg yàlla ñu ngi leen di gërëm ci seen taxawaay ak coono bi nga xamante ni moom ngeen di daj xam naa ne maternité ba aussi danañ fa dugg moom it ñoom itam dalal leen xam naa ne am na ay jafe-jafe yu bëree bëri yoo xamante ni ñoom itam war nañ koo mën a waxtaanee ak ñun waaye ànd ak loolu waxtaanee nañ fi ci wàllu wér-gu-yaram ci Kaymoor gis nañ ne poste de santé bi amoon na ay bor yoo xamante ni mënul leen woon a fay te mënutoon a fay tim liggéeykat yi nga xamante ni ñoo fa doon liggéeyee te loolu yëpp jeex na waaye it gis nañ ne ci biir waxtaan bi wan nga ñu ne carrément maire bi mi ngi góorgóorlu bu baax ci wàllu wér-gu-yaram bi ci Kaymoor te wax dëgg yàlla fi mu teg tànkam bu ko teggiwul jafe-jafe wér-gu-yaram ci wàllu Kaymoor dana wàññeeku bu baax a baax waaye it wan nañ fi tim ci garab yu cher yi nga xamal ni nit ñi carrément seeraayu garab yi mi ngi ci tolluwaayu malade bi rek ni malade bi feebaree maanaam nit ñi aussi ñoom ñoo war a bàyyi foroxal gi ñuy foroxal te malade ci kër gi ba nga xamante ni sonn nañu doon di ko yóbbu wax dëgg yàlla loolu bu boobaa it ku téeméer waroon na faj mu dem ba yegg ci ay junne loolu tamit war nañ cee bàyyi xel bu baax. mu mel ni it ci biir waxtaan bi dugg nañ ci chauffeur ambulance bi war nañoo xoolaat tim payooram wax dëgg yàlla da koo xamante ni tey moom ci service su askan wi la nekk surtout ñi nga xamante ni ñoo gën a nekk ci jafe-jafe muy maladie kooku war nañ koo teg ci condition yoo xamante ni wax dëgg yàlla dana mën a gannaawam dana ko mën a defar ba mu jàkk nga xamante ni buy dem du xalaat dara loolu tim war nañ cee taxaw bu baax ci wàllu payooram xam naa ne loolu dañ ci interpeller maire bi ak mbooleem koo xamante ni mën nga ci dara it waaw waaye it ñu xam ne wasin yi nga waxtaan nañ tim ba yegg ci wàllu wasin yi nga xamante ni waratut am ci case de santé yi ndax ministère de la santé moo ci joxe ndigal ndax loolu xam na la tax mu joxe ci ndigal ndax koo xamante ni dafay wasin te te ki lay topp nekkul ku xam-xamam màcc ci wàllu wér-gu-yaram tim loolu tim dafay nekk loo xamante ni lu wóor a di la waaye it waxtaan nañ it ci case de santé amélioré yi nga xamante ni dana am ci kër ba kër yi dana am ci Cissé Kaymoor dana am ci Ndimbu nga xamante ni dañ fay yóbbu ay infirmier loolu tim waxtaan nañ ci te dafa nekk loo xamante ni soxla na ay ambulance waaw ndax dëkk yooyu fa ñu nekkee ruqe na te yoon ya baaxul te wax dëgg yàlla loolu tim lu jar a bàyyi xel la te it lu daw yaram it waxtaane nañ ko mooy poste de santé bu Kaymoor amul ambulance médicalisée xamante ni ambulance bi mu yore daanaka oto la bu ñu jël rek defar ko ba mu jag def ca ablal bu jag rek teg nga xam ne da nga koy mën a teg malade ba loolu tim lu jar a bàyyi xel la kon monsieur Guèye xam naa nga joxe sa kàddu yu mujj ci ñuy tëj émission bi incha allah. xanaa di ñaax nit ñi rek ñuy teel a ñëw di faju si wax dëgg yàlla pour liñ bëgg ñoom ñu mën ko am muy ordonnance bañ a cher ñu faju ci jàmm dem ci jàmm waaw te accoucher domicile yi aussi ñu bàyyi ko waaw loolu la ñuy tàggoo jërëjëf monsieur Guèye ñoo ngi lay sant di la gërëm di la masawu coono it ci liggéey bi ak ci taxawaay bi te di ko rafetlu bu baax mais également di la encourager yow ak équipe bi nga xamante ni yéen a ànd yéen ñëpp ci poste de santé bi nga xam ne wax dëgg yàlla wér-gu-yaramu Kaymoor yéen lañ ci yaakaar balaa ñu ci yaakaar kenn
ñu leen di ñaanal tim seen taxawaay yàlla dëgëral ko aussi te vraiment di leen gërëm bu baax a baax bàyyi wuñ kenn tàmbalee ko ci yow jaat ci sage-femme bi ak mbooleem ku fa nekk ba ci gardien yi ak chauffeuru ambulance bi mais également aussi ci gërëm njaboot yi nga xamante ni ñoom ngeen yore foofu nga xam ne wax dëgg yàlla ñoom itam nit ñaa ngi daanu ci seen kaw ngay terewut ñu ngi koy dékku loolu yëpp ñu ngi leen ci sant di leen gërëm di leen encourager bu baax a baax encore une fois di gërëm waa Kaymoor yëpp di leen fàttali ne yéen a ngi ci Kaymoor TV ci seen émission penc mi di sàkkuwaat bu baax it ci mboolem waa Kaymoor ñu abonné bu baax a baax ci chaîne bi te xam ne seen yëf la ndax bu ñu gën a abonné dana baax ci chaîne bi dana dem ba may ñu mën a def direct émission yi nga xamante ni moom la ñuy def comme ni ma ko waxee woon ci jataay bi nga xamante ni moom lañ doon am ak monsieur le maire dem ba nga xamante ni gàmmu yeeg ziyaare yi ak màggal yi dañ ci mën a teew di leen ko diffuser en direct mais également aussi chaîne la boo xamante ni dana may commune Kaymoor yëpp ñu fiy waxtaanee lépp loo xamante ni lu aju la ci Kaymoor yéen a ngi déglu lu koy seen jëmale kanam émission penc mi kon ci Kaymoor TV. Kaymoor ñoo ko moom kenn moomut ko ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox daje beneen émission incha allahu jërë ngeen jëf. Kaymoor TV, la télé de la commune de Kaymoor mooy seen télé bu bees daw leen ngeen ñëw abonné ci seen chaîne YouTube Kaymoor TV télé bu ñëw ngir dëggal leen information yi nga xam ne mooy am ci commune bu Kaymoor moo xam ñaati village yu nekk ci commune bi ak ñetti village yu nekk ci commune bi daw leen ngeen abonné ci seen chaîne YouTube Kaymoor TV